مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خلق رحمانا مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خلق رحمانا مدحت النبي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw nu yóbbi del leen sant rek ci taxawaay yi àndandoo liggéey bi lépp rafet di ñaan suñ boroom mu fay ñu ci ngeen ji fay te boole ñu ko mbooleem jullit di ko ñaan tamit mu defal ñu Cheikhuna al Xadim nangu ñu liggéey bi ñu daje seen ngërëmam di jaahi Cheikhuna al Xadim. mbokk yi dañuy wéyal waxtaan wi rek xam naa dañ ñëwoon moom waxtaan ci may ya ab tomb la woon dañ koy arrêté waaye seetlu nañ ne benn tomb buñ jël bu ne may yaa ngi loo waxtaan si Seexuna Xadim rek ay maya nga sax ndax léppam daa jéggi dayoo moo tax léppam spécial. tey nag tomb biñ doon jël mooy wàccuwaayu xasida yi, wàccuwaayu mbindam, daraja ji ñu am moom xasida yi. loolu lépp di wone ba tey tolluwaayam moom ci boppam fa sun borom ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ma waxoon ne loolu tamit dañuy won rek kàttanu sun borom, sañ-sañam bi nga xam ne lu ko neex mu def ko ci. buñ dee waxtaane nag wàccuwaayu xasida yi, ab soññee dong la ci ñu xam nu ñu def ak ñoom ci worma, ci jëfandikoo, ci nekkaale. ñu xam ne amul lum yamal ci ay wax ginnaaw alquran ak ahadithu rasul sallallahu alayhi wa sallam. xam naa buñ ci jëlee ay tegtal rek ci jukkee ko ci waxi sëriñ bi, mu doon ay firnde ci li ñuy wax, da ngeen xam bu baax ne lu mat a fonk la, lu mat a wormaal la. xëy na duñ ci yem ci tey ji, danañ ci gën a jàll, waaye luñ ci mën a wax rek dana am luñ bàyyi, kenn mënta wax lépp. sëriñ bi moo wax ne am mbindam, kitaabati ahabbu lil habibi min julli ma yuhda ila mahbubi. nee na sama mbind moo gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne dañ ko koy jox hadiya.
lépp lu ko waaye di may baa nga koy jox hadiya baa nga koy jox ngir rek bégal ko nee na sama mbind mi moo ko gënal loolu lépp mu ne kitaabati kanzun yaduumu sarmada wala ulaaqi maa yajurru kamada sëriñ bi nee na sama mbind trésor la ndaxañteef la moom nag ndaxañteef gi mu doon ndaxañteef lu baax kese la nee na nag te moom sëriñ bi du dajeeg mukk tiitaange wala njàqare tey ak ëllëg du dajeeg benn coono mu ne kitaabati qaaimatun maqaama xayrin kathirin yarfaul maqaama nee na sama xasida yi taxaw na taxawaayu yiw wu baree bare woo xam ne day yëkkati ay maqaama mu ne am daxuhu li wajhi rabbi alkarim bi ahrufin thawaabuha laysa yarim kon ba tey muy dëggal loolu wenn xaraf wu ci nekk rek ak paya ngi ci goo xam ne ab yoola nga ci boo xam ne du dog mukk ba faw xaraf wu ci nekk rek la wax te sëriñ bi li mu bind kenn xamul nu mu toll mësuma gis kuñ ne wala ma dégg kuñ ne peeg na li sëriñ bi bind koo xam ne yàlla daa xaraamal ci yow ñàkk a bind nga ne guddi gu jot ak bëccëg gu jot par force nga bind ci giirug dundam ak li mu dund ciy at kooku am mbindam kenn mënu koo peeg te jàpp naa ne ceeg ndawam la tàmbalee bind gën gaa néew fukki at ak juróom tàmbali naa bind koo xam ne sa waajur ci boppam da daa jàngale ci sa mbind te loolu tamit mësuma koo dégg fenn mu doon ab sag ci waajuram koo xam ne yow sa mbind sa waajur da koy jël di ci jàngale sukkandiku di ci jàngale diine loolu sag boobu yaakaar naa wenn waajur mës koo am sëriñ bi nee na madixuka moom yonent bi lay waxal madixuka yaa xayral baraaya ibadatun yanaalu bihi l fawza alladi daama yamdaxu nee na ko tagg la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi ngeen ngi mu def jaamu yàlla la goo xam ne ki nga xam ne dalaa dëkkee tagg dana ci am ak texe tey ak ëllëg sëriñ bi wax na ci tarjumaanu genn xasida ci xasida yu gàtt yooyu muy bind mu ne allahuma bi xaq wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi kama jacalta salawaati allati sallaytu biha alayhi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka fawqa kulli ilmin wa amalin wa adabin indaka wa indahu alayhi salatu wasalaam amin ya rabbal alamin day ñaan suñu borom subhanahu wa taala ne ko maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi te sëlmal ci te barkel ko ni nga xamee ne noonu nga defe woon julli gi ma doon julli ci yow mu gën xam-xam bu mu mën a doon gën jaamu yàlla gu mu mën a doon gëm teggin yu mu mën a doon kon mën nañ ne kon salaatu yi ñuy gis ci xasida yi bépp xam-xam bépp jaamu yàlla gépp teggin goo xam ne rafetlu nañ ko ba war koo comporté woo salaatu yu sëriñ bi moo ko gën moo ko féete kaw mu ne waccal kitaabati ka kulli mursali yaa ma wahabtali ujoora rusuli fi ma jara bayni wa bayna man kafar qablu wa kunta lii bi muxjili nafar daa ñaan suñ borom ne ko na nga def sama xasiide yi mu mel ne ku yàlla ma sa yónni yow mi nga xam ne nag yaa ma may pay ga nga fayoon mbooleem yónnente yi defal na ko pay googa ca kañ la ko defal mooy ba nga xamee ne am na loo doxoon digganteem ak yéefar yi mooy jihaad ji mu nekkoon ak ñoom ca la ko suñ borom defale loola suñ borom moom yi nag moom lay waxal ne ko yaa ma gàccaalal mbooloo yéefar yooyu yi nga xam ne ñoom la jàmmarloo woon sëriñ bi nag du ñaan lu jomm du ñaan lu munta nekk xam na boromam bu baax a baax kon bu ne yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma sama xasida yi mu mel ne yónnente bu ñu mas a yónni dafa xam ne lu mën a nekk la te lu nekk la nag ndax moom ci boppam bu leen fàtte ne waxoon nañ ko keroog ne moo ne akramtani ikraman ma sha faal wa kullu ma aradtuhu min kan faal lu ma bëgg rek mu am lu ma bëgg rek yàlla def ko
moo wax ba tey ne ko xëy yowmu qad qulta lii maa kuntu atlubuhu bi gayri kasbin ila jannati yàlla lu ma mas a sàkku ci yow rek defal nga ma ko. waxaat ko ba tey ne ko maraami inda allahi ahwihi sarmadan bi jaahi alladi alahu ani muhammada ba tey nee na ko lu ma mas a sàkku ci yow rek sama càkkuteef yépp rek làq naa ko am naa ko. moo ko waxaat ba tey yaquudu lil baaqi bi jaahi raaqi jumlata ma talabtu fi awraaqi lépp lu ma bind ci sama xasida yi di ko ñaan rek yàlla defal na ma ko. kon ñaan gi nangu na waaye nag dama bëgg ñu seetee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolee muy wax ñu seetee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nee tamit comme ni ñu ko waxee woon démb yàlla xamal na ma ne maa ko gënal ku mën a doon ku dul man loola bu koy wax da ciy seet yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax ma wax loolu mooy moom ci boppam moo settee ci loolu lépp mu settee yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo waxal boppam ne laa yudhiru alqadaru mithlahu walam yudhirhu wa huwa alxalqu alfardu alalam moo ko waxaloon boppam waxoon nañ ko fi keroog nee na ab dogalub yàlla du indi mukk lu mel ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam te mës koo indi tamit kon yàlla du dogal loolu du dogal dara di mel ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo waxaat tamit sha alladi al amru lahu wal xalqu an laa yakuna kan nabiyyi xalq nee na laneen munta mel ne yonente bi loolu moo neex yàlla te du am kon yooyu sëriñ bi wax bu fekkee ñenn ñi dañuy xër ba bëgg koo féetale kaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy waral yeneen mbokk yi yépp di ñu boole ci di ñu def ay shuraka naan dañuy bokkaale ne nangam da ci am loo xam ne moom boo seetloo rek xam ne sëriñ bi eggul foofa ci waxam munta boole boppam ca loola boo xoolee li mu wax lépp na yonente bee ko may li mu wax lépp na yàlla ko may ci dara ji yonente bi kon war nañoo xam ne du def ñooñu moroom kon waruñu koo def yàlla waruñu koo def yonente bi nañ ko teg nag ci ginnaaw ñoo ñii ñun loolu moom sañ nañ ko buñ gisee yenn murid yi di wax ba nga xam ne dañ leen di jàppee ñu fanatique daa am lu ñu xam rek bu fekkee mën nañu jël misaal ci sang bi fi nekk muy Sëñ Muntaxa ak xam ne day wax ba da ngay xam ne am na lu mu denc lu mu bëgg a wax lu mu mënta wax nga xam ne daa am lu mu xam kon daa am lu mu xam niki noonu yeneen gaa yu baax tamit xam nañ loola waaye taxul nag ñu dendale kook yàlla wala ñu di ko dendale ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax xam nañ ne lu mu am ñoo ko may sëriñ bi nag moo kawe lool moo foor lool ba am na ci loo xam ne sax doo ko mën a wax sëriñ bi moo waxal boppam tamit ci xasida yi ne yaa man mi daadiya ja'alta kadima man ma'ahu qad shahidoo min qudama xam nga ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca xare ya saxaaba ya te dee ca xare ba mu ne seen deret joojee moo sama daaj yi ñooyam loolu bu fekkee amul loo xam ci tasawuf amul loo xam ci yàlla doo mën a nangu loolu bu fekkee say mbind daa yem rek ci téere yi ña nga xam ne ñoom am na sax ñoo xam ne dañuy def concours siira ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñooña ñoo organiser concours ba dañ ne ñoom loo bind ci xaqiqatul muhammadiyya rek doo gañe dara dañ lay génne fële li ñu bëgg rek mooy nga tàmbalee ci bi mu juddoo saahir si rek ñooña xam nga ne bu ñu déggee ñuy wax lii duñ mën a nangu loolu ñooña seenum xam-xam daayam ci téere yi te sëriñ bi nee na xafidtu ma sinat an dafatiri fala takun ci xidmati bi fatiri nee na xam na lu nekkul ci téere yi daal ñuy ñaax nag ne kon bu leen gàttañlu bu leen yokkat ci liggéeyal ma kon war nañoo xam ne sëriñ bi lu mu wax dëgg la nee na ci bayit woowu mu teg ca id salawaati ja'alta taawiya anni masira li rawaka xaawiya nee na sama salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi may def moom la yàlla def
mu taxañal ko yoon wi nga xam ne moo koy may ngërëmal yàlla dox bi mu doon dox yoon wi mu jaar ngir àgg ci ngërëmal yàlla salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam yi mu doon def yi muy def moo ko taxañal yoon wi ba masalan bu ci waroon def 24 heures mën nañu ne sax lu yees 1 heure la ci def daal di àgg kon xasiidaam yi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam yi mu ci def yemut ak leen kookee nag nga xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jaamu yàlla boobu moo ko may li mu am kon deful moroom kooka bihi wa axjalta suyufa wa rimaax bi ma bihi madaxtuhu yadda samaax bihi jooji mi ngi jëm ci daam jooji moo gàccal jaasi ak ngànnaay ya nga xam ne moom lañ doon xare moom tamit moo gàccal jaasi yi ak ngànnaay yi nga xam ne moom la doon jàmmarloog noonu yi ci tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci darajee xasida yi sëriñ bi nee na maxal gafuuru an saxifati laga wa xidami ila nabii ballaga nee na suñ borom subhanahu wa taala far na bépp caaxaan ay caaxaan wala am po nekku ci xasidaam yi te nee na liggéeyam bi yépp suñ borom ci boppam moo ko jotal yonente bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na lépp kon xasida yi waruñu ko foowe ndax amutum po waruñu ko caaxaan ndax amuti caaxaan minni taqabbalta bi qadri awama dhatika xattiya ulan muawama nee na yow sama borom subhanahu wa taala nangul nga ma sama xasida yi ci sa màggaay def ko nag moom xasida yi ci darajee sa jëmm jooji nga ko def mu doon lu kawe loo xam ne luñ màggal la mu ne ila makaati bi yaquudu llahu anwaara laa ilaha illa allah xasidaam yi suñ boroom da cee def leeri laa ilaha illa allah jacalta yaa rabbi nidaami junna an il aadi wa sabila al janna nee na ko def nga sama xasida yi muy défense muy kiiraay sama digganteek noon yi waaye nag def nga ko tamit muy yoonu àjjana kon ku sax ci sa xasida yi rek yaa ngi ci kaw yoonu àjjana boo ko wàccul rek boo ko bàyyiwut boo ko sàgganewut rek faw nga àgg mu ne jaalta bil muxtaari naadmiya rida yaa man kafaytani gayra rida nee na ci darajey muxtaar sallallahu alayhi wa sallam def nga sama xasida yi muy ngërëmal yàlla ni nga ma fegalee laneen lu dul ngërëmal yàlla nee na suñ borom ba tey kitaabati jaalta akbara rida ladayka qad waqaytani gayra rida nee na ko yow sama borom subhanahu wa taala defal nga ma sama xaside yi muy ngërëmal yàlla li gën a màgg fa yow te fegal nga ma tamit laneen lu dul ngërëmal yàlla nee na lam yanxu maa yasuuni li kutubi bal saanaha man saanani bi li kutubi nee na dara lu bon loo xam ne dana ma ñaawal wala mu di ma lor wala mu di ma yàqal du tàbbi sama téere yi ndax dañ koo ñoŋal dañ koo aar kan moo ko aar nee na ki koy jox ndigal naan ko bindal moo ko aar kon sëriñ bi lu mu bind rek saa bu jëlee xalimaam rek dañ ne ko bindal yàlla moom mii naan ko bindal nag moo ko aaral xasidaam yi ba dara lu bon du ci tàbbi ku yàlla naan bindal nag lam lay bindloo faaw mu nangu moo tax mu ne bi liktu bi bindal ma kon ni mu bind lépp yàlla ko ci jox ndigal mu di ko bindal nga xam ne fi'lu amr la waaw dana ko bindal ma nga xam ne saa bu jëlee xalimaam rek yàlla moo ne ko bindal ma lam yanxu maa yasuuni li kutubi bal saanaha man saanani bi li kutubi bay doo moom dama neex lool haraba min kitaabati almadxuuru wa bi xurufi tataganna alxuuru seytaane moom du jege am bindam wax na faneen ne saa bu jëlee xalimaam di bind rek seytaane dana pëccat daw du jege foofu te xasidaam yi xuurul ayn yi dañ koy wayantoo lii dëggal ne li muy bind lépp suñ borom la bàyyi ko li muy bind lépp ndigal la ci am moom moo ne katabtu naaqilan min alawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin
nee na li may bind man maa ngi koy tuxale ci lawxul mahfuus lawxul mahfuus moom lay ca lay tuxale li muy bind fa lay jële la muy bind di ko bind te nee na du ma wax lu du dëgg du ma wax lu du dëgg mu ne waajahani lawxu alxafiid walqalam wa li siwaaya farra kullu man walam nee na lawxul mahfuus daa jàkkaarloog moom nii waajahani lawxul mahfuus ak xalima ji ga cay bind daa jàkkaarloog moom nii nee na nag képp kuy tooñ nag moom du ko jege fenn daw rek waxaat na ba tey waajaha lawxi wa qalami al lawxa wa qalama alladi hada wa awxa maanaam moom bindukaayam ak i kayitam yi muy binde dafa jàkkaarloog lawxu boobi ak xalam boobi lawxul mahfuus ak xalam xam ne ñoom ñëpp a jàkkaarloo ni kon day wane ni li muy bind rek fee lay gindikoo lee moo koy giide muy bind li muy bind lépp fa lay jóge bu fekkoon ñaari appareil la rek nga def bultuf bi rek mu jàkkaarloo lii kii lépp foofu fa lay jóge di ñëw moo tax mu ne ilayya qaada allahu ilma allawxi wa qaadanii bi qalami wa lawxi suñ boroom moo ko andil moo ko jox xam-xam ba nekk ci lawxul mahfuus muy womman nag xalimaam ak i kayitam nga xam ne loolu li mu jub rek mooy li muy bind rek foofu lay jógee rek nga xam ne li muy bind mënut a bind lu dul lool moo koy giide lii yasuuqu alxalaala duna xisaabin wa bi xatti yuziilu kulla dalaalin ñëw nag ci njariñal xasida yi ne suñ boroom wommatal dama lépp lu xalaal lépp lu lew te duma ci topp dara du ko càmbar du ci def dara lu ma ci mën a def tamit du ko càmbar mu ne te sama xasida yii nag da ciy dindee gépp réer ku réeroon boo jàppee ci xasidaam yii suñ boroom dañ la teg ci siraatal mustaqim mu ne nafat kitaabati l ada an qibali kama turi l murida xayra subuli nee na sama xasida yi dàqal na ko bépp lor ni nga xamee ne noonu la xasida yi di wone taalibe bi yoon wi gën ci yoon yi te jëm ci yàlla mu ne yaquudu taalifi ila llahi al murid muzaxzixan li gayrihi kayda al marid nee na sama xasida yi day wommat taalibe bi di ko yóbbu ba ca yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ko dàqal nag pexam seytaane wala képp ku maride képp ku fettali ko rek te kooka tamit seytaane rek ak ngem kon mën nañ ne pexam seytaane ndax seytaane tamit mooy ku fettarlu ndax am na ci lu mu nekkoon ñu sant ko mu lànk booba la fettarlu buñ ne murid nag buñ jàpp nañ ñi aju sëñ bi rek la murid moom mooy képp ku namm yàlla bëgg a jóg àgg ca moom di wut ku la jaarale ci yoon woowee kooku mooy am murid lii wane loolu ba tey mooy ñi fi jiitu sëriñ bi ñëpp ci ahlu tasawuf koo ci dem ci seeni téere ñoom ñëpp muridullah la ñu wooyee seeni taalibi ñoom ñëpp muridullah la ñu wooyee seeni taalibi kon baat boobu moo fi jiitu sëriñ bi ci saahir kon ba tey liy wone ne ku ne la mën a doon cib jullit bu bëgg a àgg ci yàlla mooy lim ne yusilu xatti man ahabba lil ilah bi gayri xalwatin wa yakfi kulla la nee na sama xasida yi day eggale képp ku bëgg képp koo xam ne bëgg nga àgg ci yàlla di ko sàkk dalay àggale lil ilah ci yàlla ci lu dul nag ngay dugg xalwa di xalwatu ay fan ngir rekk bëgg a àgg ci yàlla ngir ñu won lay mbir kon xasida yi ak njàpp ndala ngi ci ak njàpp ndala ngi luy jàpp ndal yoonu ki bëgg a àgg ci yàlla la ndax xalwatu dafa am ay sart te sart yooyu boo ko mataliwut waxuma la ñàkk am li nga bëgg waaye ngaañ mën na saa fekk loolu nag amul ci xasida yi ba tey mu waxaat ne tuwassilu aqlaami ila allahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna mooy loolu ba tey sama xalima yi sama bindukaay yi mooy xasida yi rek day àggale jaam bi nga xam ne daa jóg bëgg a dem ca yàlla
ci lu dul muy dugg xalwa nag moo tax mu ne kitaabati faqat shuyukha tarbiya wa kulla xayrin wa shuyukha tarqiya képp koo xam ne da ngay yar jullit bi bëgg mu am teggin ya gënal suñu borom subhanahu wa taala bëgg mu am yar ba gënal suñu borom subhanahu wa taala kookee nga xam ne mat na mat googee nee na sama téere yi ñoo ko féete kaw te moo féete kaw tamit mboolem yiw wu ñuy sàkku rek sama téere yi moo ko féete kaw sama xasida yi wax na ba tey ne bépp sëriñ boo xam ne taalibe bi daa ñëw di sàkku àgg ci yàlla te yow nga matuk man koo def di ko womat bëgg ko àggale ci yàlla nee na sama téere yi moo la féete kaw kon ku ci jàpp rek mën ngaa dem wax na ba tey ci daraje xasida yi kitaabati tadooru taxta al arshi bayna al kiraami abidi dil farshi mu ne sama xasida yi ña nga ca ron aras di wër dañuy wër foofu ci ron aras ànd nga nag malaaka yi ci biir malaaka yi lañ nekk di wër foofu mu ne ida katabtu htazza arshu albaaqi wa sabaxat malaa'iku tibaaqi sëriñ bi buy bind rek aras day jaayu aras ci boppam day jaayu ndax bég ci buy bind tamit ci mbindam mi malaaka yi dañ ci sàbbal suñ borom kon mbindam moom day waral sàbbalug malaaka yi day waral jaayug aras kon loolu ku ko téye say loxo war nga xam li nga téye lu mu waaw waroo ko booleeg yenn caaxaan xam naa danañ ci ñëwaat mu ne ida katabtu btasama aljamilu wanqaada lii fi xidmati tajmilu aljamil nag mën na nekk yàlla mën naa nekk yonente bi ndax bokk na ci turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ma bindee yàlla wala yonente bi day muuñ ba noppi nag ak rafetal nag suñu borom def ko ci xasidaam yi xam ne xasidaam yi lépp day rafet ab taar la ci suñu borom daal def li tax ñu mën koo def aljamil yooyu ñu mën koo def yonente bi tamit mooy li mu wax ne maddab tisaaman li xabibihi shakur min qalami xaytu jara nicma shakur nee na bu may bind rek suñ boroom day def yonente bi muuñ day mel ne ku koy xamal li xew wala di ko sant mu ree ci loolu nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di muuñ ci li may bind saa bu xalima gi daw rek waaye wax na faneen lu ëpp muuñ nee na adhaka rabbi rasulallahi bi xatiyal muxzi aduwallahi nee na suñ boroom day reeloo yonente bi ci sama mbind da koy reeloo loolu lépp day wane bég giñ ciy bég ñoom ñaar ñëpp ndax kam jaral muy reeloo kee ci lii kooka tamit bég na ca lool ndax duñ bég ci ay caaxaan mu ne ida katabtu htazza arshul maliki wa htazza bi tasbixi kulli malaki li nga xam ne mooy jaayuloo aras muy sàbbaalu malaaka yi sama mbind mi tamit noonu lay def sama xasida yi ni nga xam ne noonu la sàbbaalu malaaka yi di jaayuloo aras noonu la sama xasida yi di jaayuloo aras sëriñ bi nee na ba tey ci tarjumaan yu ndaw ndawaan yooyu xasida yooyu kataba allahu tabaraka wa taala anna haatayni alqasidatayni ibtadarati almalau al aala ila xifdiha wallahu ala ma naqul wakil malau al aala maanaam am na ñaari xasida yoo xam ne dañu mënta wax xasida yépp nag ñaari xasida yi di ko liir nii di ko jàng day guddal waaye nee na ñaari xasida yooyu waa malau al aala dañuy njëkkante pour gaaw mokkal ko bi mu ko bindee rek dañuy gaaw njëkkante pour mokkal ko kon ba tey loolu day wane daraje xasida yi te loolu nag lu baree la ci xasida yi la koy wax lu baree loo xam ne jaral na ñooñu ñu def lool mu ne kataba allahu tabaraka wa taala ci beneen tarjumaan anna haatayni alqasidatayni kutibata ala saaqayi al arshi wal kursi yeneen ñaari xasida yu mu bindoon tegale ko mu ne ñaari xasida yi suñ boroom da koo bind ca tànki aras ak kursi seen tànk yi ci la ko bind xam nga nag luñ dem bay bind foofa loo xam ne yàlla dogal nañu bind ko foofa loola moom wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dul fadli azim d'ailleurs sax loolu la ci teg wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dul fadli azim kon loolu ngëneel luñ ko defal la
koo xam say wax rek lañ def noonu kon xaw ma yow sa bopp yow foo àgg. kon lii buñ koy wax nag bëgg ñu gën a joxaat xaside yi seen gëdda ñu def ci luñ man rek ndax xam nañ ne mënuñu ko waaye ñu jéem ci luñ man xam ne du lu ñuy foye du lu ñuy caaxaane loo xam ne dañ ko war a jariñoo la dañ ko war a jariñoo kon dañuy yem foofu ba ëllëg ak jàmm. muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaaqutun bayna alxajari. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خاطر